dal leen a jàmm seen ànd ak seen YouTube tas info bu dee gan nga abonné lu jëm ci li nga xamante ni moo xewoon a bërki démb ci ay manifestation yu nga xamante ni mujjee woon na métti ba àgg ci ñu taal li nga xamante ne moo di permanence bu ki nga xamante ni moo di Massaly moom génn na ci conférence de presse boo xamante ne mi ngi ko doon amal moom nag lam ca doon def moo di ay dànkaafu ak it ay révélation yu bëri yoo nga xamante ni moom noonu di Massaly Mamadou Lamine Massaly daal dina koy fësal. dem na it ba àgg ci li nga xamante ne moo di feebar bi dal kii di Ousmane Sonko moom nag jàppul ni li nga xamante ne moo ko dal moo di ay produits yu ko suyeeg lool moom nag nee na leneen moo ko dal waaye du loolee noone moom nag kii di Massaly mi ngi ko amal wax gannaaw conférence de presse bu mu doon amal ñu ànd teewlu lam doon wax moom Massaly. mu ngi wër naan dafa am mal de ventre la ñuy wax xaw ma mal de ventre jàpp ko infection urinaire moo ko jàpp te. li ko jox askanu Sénégal xam nañ ko la mission bi muy la mission xale yu jigéen ñi moo ko jox. moo ngi noonu kon loolu mooy kàddu yi kii di Mamadou Lamine Massaly gannaaw li nga xamante ni moo xewoon ci manifestation yi mu di loo xamante ni jëm na ci permanence bi nga xamante ni am nañu ko lakk am nañu ko yàqate moom nag ñam ca jiit duut baaraam moo di ñi nga xamante ni ñoo di waa Pastef ndax moom dem na ba ci am ay tour yoo xamante ni tudd na ko ci ni kat kii di commandant bi fexe na ba jàpp leen ba teg leen loxo am na ci ñoo xamante ni tamit ñi ngi en fuite te nee na moom loolu dinañ ko topp jusqu'au bout nee na kat leneen lim ci mën a tegaat moo di ñi nga xamante ni ñoo di waa Yewwi Askan Wi li nga xamante ne moom la ñuy def ci fële ca dëkk boobee nee na moom moo ciy jugal boppam nee na kat moom Yewwi moo koy suul léegi nii moom nee na moom te it woote na wax na ko communauté bi yëpp maanaam daal yëgal na ko ñëpp moom kii di Mamadou Lamine Massaly ci ni kat jàmmarloo gi am jamono ji daa jëm ci parti au pouvoir ak ñi nga xam ne ñoo di waa Yewwi moom nag loolee moom la génn xamle ko gannaaw conférence de presse bi nga xamante ne moom la ko doon def moom la doon amal am ay kàddu yu bëri yu nga xamante ni moom mii di Mamadou Lamine Massaly doon na ko fësal ci ay révélation yu nga xamante ni mi ngi ko doon defee ci ñenn ci ñi jiite parti bi di Yewwi Askan Wi te it kii di Ousmane Sonko nekk ca ñi jiitu ca bopp ba moom nag am na kàddu yu bëri yoo nga xamante ni moom beral na ko loxo ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko te it di ko fësalal comme noonu mu ko fësalee ci naan ko kat li nga xam ne mi ngi naan ko ay douleur bas ventre ak ci aju nee na kat dara jotu ko lu dul li nga xam ne moo di infusion urinaire moom nag Mamadou Lamine Massaly moom moo fësal loolu nekkaat leneen loo xam ne lu doy waar la ndaxte ma ngay dugg ci li nga xam ne moo di secret professionnel bu jàmbur am na ñeneen ñu naan kat lii nga xamante ne moom la kii di Mamadou Lamine Massaly wax mbaa du ko indil yeneen problème ci ab citation directe ak it li nga xam ne moo di wax ci secret médical wala bu dee xamul la nga xam ne moo dal kii di Ousmane Sonko mbaa ko indile yeneen ci problème mu di diffusion de fausses nouvelles yoo nga xamante ni mën na ko indil yeneen ci ay jiixi jaaxa yoo xamante ni bu kii di Ousmane Sonko déposé ab plainte mbaa du ko indil yeneen jafeñ moom mi nga xamante ne mbokk na jamono ji ci responsable yi jëm ci li nga xam ne moo di APR te it féete fële ca diwaanu Thiès.